pas de love ñancho leer na nañ waaw Gris 2 damay taxaw foofu nag mooy sa relation ak waa Médina te yow digne fils de la Médina bon combat bi nag bon défaite bi am na ñu mu neex am na ñu mu neexul àdduna moo demee noonu da ngay daan ñu daan la ñooy gisee ko bële ñii gis nañ Gris préparé wu ñii gis nañ Gris préparé wu ko dafa naagu genre yooyu comprendre léegi Gris yow dafay laaj lan mooy sa relation ak waa Médina lan moo la neex Médina ak lan moo la naqari Médina en plus waa Médina dama nañ gëj nañ la gis ñun fi ñu la fekk nii rassuré nga ñu parce que dañuy fekk ci liggéey ñun ba ñuy yëg ci dund rek dañu sonn waaw lan mooy sa relation ak waa Médina loolu neex Médina ak lan moo la naqari foofu waaw Médina moom suñu gëj ñu gis yaakaar naa yéen ñi nga xamante ne Médina TV léegi moom mooy bëtu Médina waaw yaakaar naa ñëw ngeen gis ngeen ci li mu nekk bu dara pour mu dëggal leen rek waaw Médina moom suñu lépp te bu ko combat bi ñëwee ba combat passé ba léegi daf leen ni Dakar dañu ko gërëm ci xam nga loolu yëpp rek waaj suñu ay supporters wóolu gi ñu wóolu ba nga xamante ne ku ne Gris 2 rek ñu ne la moo mën fu ñuy bëree rek ñu ne ñoo mën waaw xam nga tàmbaluñ leen déception comme mën leen jàpp am defe te lépp lu dem laa si daan séntu daan ko ci am yàlla ñëw na nag dañu reculer rek pour mieux sauter loolu waral ñu ñëw si suuf pour liggéey waaw te bu ñu ñëwee Médina dinañ xam lan moo taxoon ñu raar waaw incha allah. Gris am na loo xam ne foog ma taxaw ci parce que mooy li mu la wax rek tu es un digne fils de la Médina di titre Médina di ndamoo Médina certes nag yàlla dogal na international la parce que gars yi xam nañ am nga am ay supporters fu ne mais nit ku ne fi nga dëkk amaan di nga am message boobu da nga ko koy véhiculer yow bu dul dara nga nekk pour de voix nekk nit comme nit ñi dañ la cëral la jox la cër macha allah ban message ngay véhiculer ci jeunesse Médina bi am na loo fa neex am na loo fa neex. waaw Médina moom li mu fa neex presque lépp moo ñu neex bind bi rek te ñun Médina li mu bindoo rek nga xamante ne yaakaar naa ni mu mel ci Dakar Médina rek moo mel noonu waaw Médina ngay taxaw di gis 1 kilomètre ci sa kanam ci lii wala dara ni mu bindoo foofu ñun rek ñoo am lool xam nga tax ni mu bindoo rafet neex en tout cas suñu gis parce que booy Médina ak lu ko yàlla mënti may ak fu mu mënti nekk dama des fois ñun dañuy dem fu nekk dañuy dem Europe di dem ay France dem faneen ak faneen mais foo dem rek da nga leen fay fekk te buñ la gisee yow mi nga xamante ne fa nga jugee dañuy kontaan ñun ay booy Médina la dañuy dem benn lieu boo xamante ne ñoom rek fa nekk ñeneen ña fa nekk yëpp ci yeneen quartier lañ dëkk te teew dañuy représenté da ngay ñëw doo fa fekk nit ñi ne la yow de bu la diw gisoon fii lay nekk di ñu raay ak nag booy Médina te ay kilifa ñoo koy def loolu nag dañoo am fierté si suñu quartier suñu quartier boo xamante ne yàgg am ay monument ci côté culture xam nga yàgg am ay monument ci côté niveau intellectuel façon yëpp le Sénégal sosoo ba léegi Médina dafa participer xam nga ba tax na daal suñu fierté la ñun ñëpp ñu lañ koy juddoo en tout cas adduna li ñuy yëpp yenn ñi ñàkk fayda yu bëri doo ci gis gaay ñun koñ bi ñu dëkk miin leen xam ne ñun ñu doon moromanteel ñu juddandoo màggandoo amul kenn tey koy dégg ci ñàkk fayda koo ci gis rek ñu ngi développé lii rek fi mu nekk ci yéen ñëpp ay jeunes yëpp teewul yéen a ngi nekk ay entrepreneur di créer ay affaire pour Médina xam nga loolu rek da lay wan ne rek fier daal d'être Médinois en tout cas. waaw yaakaar naa kàddu yi leer na nañ mais dama lay poñe tuuti ci Gris 2 parce que am nga message boo xam te ne war nga ko véhiculer à travers la jeunesse parce que comme ni ñu la ko waxee yàlla dogal na yow booy wax waaw li ma fa métti moom comme système politique bi ñu xewal nii mooy booy yi di saagante nga gis ci internet bi ay nit yi saagante à cause de man dama ànd ak kii wala man dama ànd ak kaa loolu du suñu profil àdduna tey kon la preuve bi day bëri ci làmb ëpp xam nañ ni moom ku mu mënti bëreel te làmb moo gën a compliqué ku mu mënti bëreel même bu combat ba passé boo demee ci moom ne ko Maodo dina ma la ko joxe cër te pourtant bëri naa ak sama mag bëggoon naa ko daan histoire yi bëri na lépp bëri na mais teewul dama lay jox cër bi nga moom moo tax politique bi nga xamante ne dañ ko seet
politiciens yi nekk foofu dañoo am seen ay doom saaga wuñu seen ay doom wàccuñu si dara ñu ngi jàng seen ay jàng kon bu ñu naan sama bopp moo la gën a bëgg politicien wala muy sa papa wala muy sa xarit mu la jaral saaga sa moom tàcc wala saaga sa mag moo la féete mag loolu amul benn sens te loolu du profilu Médina te léegi gis naa ne damay gis si internet bi des fois damay sax rus te ñun ñëpp lañ faral waaw ñëpp lañu faral amuñu droit ne kii la wala kaa waaw mais tax daal loolu daal naqari na ma fa système politique bi xew nii bees gars yi nañu def yéen sa terre xam ne nous sommes des frères politiciens yooyu ñuy xeexal di raat bu mu leen bett suba nga gis leen ñu bokk benn parti xam nañ ne politique dëkkul fenn ñoom dañuy ñëw di rek te loolu bu mu tax muy ñaaw bu mu tax muy métti ndax ay intérêt personnel politiciens yi nekk foofu ay frères la yoo xamante ne dañuy seq ay mbir te ëllëg par force ñoom parce que ñoom xam nañ li ñuy def xam nañ ne lii ñuy def nii pour rek jéem a suqali Médina la mais nag nga jàkkaarloo sa mag wala sa morom wax ko baat bu ñaaw boo xamante ne ëllëg day des si boppam wala ëllëg dañ ko koy xasee après mu continuer loolu amul benn sens loolu moom métti na ma fa te bu ma sañoon gars yi teg yooyu si suuf waaw parce que ñun waa Médina ay nante lañ nante kenn di ko wax nante nit da koy dund te loolu moom wax dëgg yàlla ay jëfu ngaaka la nañ ko teg si suuf. gars yi yaakaar naa le message est passé li mu wax vraiment c'est touchant on est tous des frères ku nekk tu as le droit nga ànd ku la neex ku nekk xoolal kii la doy nga dem ànd ak moom àdduna moo tuddee noonu parce que lii bu ñu ne se discute pas mais message bi mu lancé à travers la jeunesse nañ ci bàyyi xel ku nekk ànd la ki la neex mais na rafet mu moytu yu bari parce que loolu jëmalewu ko kanam day yàq rek te suba police ñoom mën nañu ànd message boobu jàll.